président de la République Macky Sall waaye tonton man li ma seetlu mooy ñaar ñi ñu teg ko ñaar ñi ñoo war a doon président ah lu tax ñu ne ki war a wut président de la République Macky Sall def Ousmane Sonko ak Amadou Ba certainement la photo n'a rien à voir avec le titre. D'accord. Parce que kii c'est un candidat à la candidature. waaw. ki ci des moom ay affaire am leeragul. waaw donte ne fële ca Ziguinchor joxoon nañ ko juge bi jox na ko. dëgg. mais may laaj digganteem ak Mame Mbaye Niang. waaw lan la ci yoon war a wax. xam nga yëf yi dafa compliqué xam nga comme que yoon dafa sew nag. et que le dossier est pendant devant la justice xam naa dañuy bàyyi rek yoon. ñu bàyyi ba ci kanam fu wànnent di mujjee ak ay gëtam. jërëjëf Dakar Presse loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ci ñaar ñi nga xamante ne daal na leen teg ngir xamle kii nar a wuutu président de la République Macky Sall ku waat kii lay doon wala kële ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'essentiel moom la wax ci l'essentiel ci wàllu cherté maanaam li nga xamante ne moo di courant bi ak njëg yi yokkute gi mu yokku jamono ji Sénégal la cherté de l'électricité préoccupe les populations askan wi jamono ji jaaxle lool ci yokkuteeg courant gi l'essentiel loolu la xëyee tey bëri na lool ñu dem ci réew mi quotidien comité des droits de l'homme de l'ONU ak nañu taxawee le Sénégal évincé mel ni Sénégal ak la ñuy sàkku ca moom jamono ji ginnaaw jàppante yi fi amoon moom réew mi quotidien ñëw na ci ñun ak comité des droits de l'homme ak la ñu yëkkati ci wàllu ko bilan ak taxawaayu Sénégal ci wàllu ak yelleefu doomu aadama ñu dem ci beneen xët dina foo la mu informé nee na Barth met en garde les concessionnaires jëm ca li nga xamante ne moo di yoon wi ak ci biir Ndakaaru ñi nga xamante ne ñu ngi teggu ci yoon wi wala jël seeni bagage teg ko ci yoon wi wala am yenn yu ñuy jëfee ngir dem ak dikki bi daal di taggatee mbeewu moom Barthélémy Dias mu ngi leen di tëkku nee nañu nañu jël seen matukaay balaa ñu leen fay fekk moom l'info loolu la informé tey jilee ci xëtam bu njëkk ngir yaatal ak yàkkali dem beeg dikk bi ci biir Ndakaaru bés bi le jour moom la mu xamle tey nee na Ziguinchor la récusation du juge Sabassi devant la cour d'appel ce mercredi nee na suspense maanaam suspense bi nekk ci li nga xamante ne moom la àtte bi am foofu lay ca Ziguinchor ginnaaw bi ñu defee génn recours ak la ñuy xaar ca la ca des moom bés bi le jour ñëw ceeg ñun nee nañ ci àllarba gi la ñuy xaar nag li koy yembal maanaam recours ya ñeneen ña dugal ak la ñuy xaar ci wàllu Ousmane Sonko ci àllarba gi l'appel qui peut tout changer appel bi nga xamante ne def nañu ko bi mën a jaxase mbir mi Sonko bloqué par la notification du juge pour retirer ses fiches jamono ji mënu la dem jëli li nga xamante ne moo di fiche de parrainage am boobu ba léegi li ko bloqué mooy ndax dina bokkam du bokk bés bi le jour loolu la xëyee tey nit doof daal dina libre ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar comme ni ñu ko xamee direct news nee na Amadou Ba à la conquête des religieux et des chefs coutumiers jamono ji Amadou Ba mu nga ca wër ga ngir dajale ak wane boppam ci ñi nga xamante ne ñoo di ëttu këru diine yi moom direct news loolu la xëyatee ñu dem ci beneen xët di antenne moom la mu yégal ci antenne ba ngir ñëpp jot ko di fuite d'hydrocarbures à Thiaroye-sur-Mer moom na mu ko dundee wala na mu ko junjee nee na en tout cas un rayon de 28 kilomètres carrés rayé de la carte en cas d'explosion danger bi nga xamante ne mooy yoot askanu Thiaroye-sur-Mer la fa nekk ci wàllu hydrocarbure nee na loolu bu explosé lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay kilomètres dina mën na indi ay jéeya mu mel ni wàllu araftu la. waaw xam nga keroog ñoo ngi doon wax naan waroon nañoo ñëw ci wax ci lu ne mel. waaw xam nga Thiaroye-sur-Mer nag moom bon vraiment bombe la à retardement boo koy xool. Thiaroye-sur-Mer bari na ay yu ni mel. ci li ñuy wax ci mbirum gaz ak pétrole ak yu demee noonu. waaye bari na tamit ay pesticides ak ay usines pesticides ak. yu kenn xamul Thiaroye-sur-Mer moom vraiment. produit chimique yooyu la. Thiaroye-sur-Mer moom vraiment war nañ koo xoolaat bu baax a baax assainir ko ba nga xam ne nii ña fa dëkk nag. dinañu dund vraiment li ñuy wax sécurité dund jàmm comme yeneen quartier yi ci Ndakaaru ak yeneen gox yi ci Ndakaaru. professeur xoddee ko balaa ngaa lakkaleegum waaye ñu ngi araftu rek boobu ba léegi peut-être làmmañ baaxul. tout à fait. xam nga fu mel nii. ni raffinerie wala environ yooyu. dafa laaj protection yu sûre parce que booy liggéey ci fu ñuy defaree pétrole. pétrole déjà dafa composé
pratiquement lépp. gaz yaa ngi ci carburant mi ngi ci. mais ay acide aussi ñu ngi ci toutes sortes voilà dañuy dindi détaché donc yooyu nag dafa am ay risques yu mag yu bëri yu ci nekk. yoo xam ne dafa laaj surveillance yu étroite. mooy tax ba du am ay accident si jamais que moom accident. effectivement dafay nekk loo xamante ni si du nekk lu ndaw. dina causer beaucoup de ay yàqu-yàqu yu bare bare. macha allah et puis voilà. macha allah nañ ci bàyyi xel balaa làmbaay gën a jaaw le regard moom la mu tijjee gëtam xool ko nee na l'inimitié après l'amitié maanaam li nga xamante ne moo di ginnaaw bañ nekkee woon ay xarit léegi nag ñu nar a doon voilà ñu ñàkk déggoo diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. ndax dañoo nar a ñàkk déggoo dañoo nar a ànd nekkoon xarit ba mu yàgg ñu nar a ñàkk ànd waaw wala déet le regard moom ci la tijji gëtam si diggante ñaari candidat yi wala ñaari responsable yi moom le regard loolu la xëyee tey ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di lii quotidien nee na plan de relance d'Air Sénégal le bilan XXL de Doudou Ka ak nu ñu mën a def ba relancer lii di Air Sénégal lii quotidien moom loolu la wax ci lii ñu dem ci leneen di tribune la mu wax ne Khalifa Sall et Yewwi la rançon de la trahison ñenn ñi sax dañu yaakaar ne peut-être trahison la diggante Khalifa Sall ak Yewwi Askan Wi xëñ na ci taxawaayam nee na renouvellement du bureau de l'Assemblée nationale l'épée et la frappe de l'ancien maire de Dakar a fait effet sur Yewwi Askan Wi journal bi ñëw ci ak ñun nee na des calculs politiciens et les manœuvres d'appareil ont pris le dessus waaw wàllum seet noo fexe ba mucc noo fexe ba rëcc ak sa yëfi bopp moo ëppoon foofu la ca pencum ndaw réew ma sur les objectifs de la coalition ci bëgg-bëggu coalition wu Yewwi Askan Wi ceux qui avaient quitté Yewwi ont eu raison ñi nga xamante ne ñoo jógee ca Yewwi dafa mel ni dañoo am dëgg jamono jile bu ñu sukkandikoo ci tribune mi ko yéegal ci tribune am ci xët mu njëkk bi ñu dem ci beneen xët di l'évidence moom la mu wax rek ci évidence nee na Bougane Gueye Dany s'engage dans la sensibilisation avec la LISCA wàllu octobre rose Bougane de mu ngi ciy dox wàllam ba mu mat sëkk tonton mu mel ni dëgg la wax ci wàllu politique yi politique waaye tamit ci wàllu citoyenneté ak fi ñu toll nii tamit da ciy baax yenn saa yi xam nga politique changer méthode. oui xam nga politique moom politique mooy rafetal. sa mbir. wala rafetal mbir. te defe naa li jëm ci wér-gu-yaram moom. képp ku ci woo nit wala ku ci taxaw nit kooku moom yaa ngi ci politique bi baax. yaa ngi ci yoon waaw man nag xam nga li ma jaaxal ci politique gu Sénégal ci cancer rek. moom mooy dafa mel ni cancer daal. mois d'octobre rek lay dangereux. waaw parce que si lañ koy gën a wax. waaw ci lañ koy gën a dégg alors que yeneen weer yi. muy janvier février ba ngay yegg octobre. boo ko jëlee novembre ak décembre le cancer continue de faire des ravages. donc dafa war a continuer xeex bi. waaye donc xeex bi warul nekk un combat discontinu. dafa war a continuer. ñu koy wax saa su nekk jël ay moyens mettre ko à la disposition de ceux qui souffrent de cancer accompagner leen. état mi ngi ciy def xaj na li mu mën. waaye dafa doyul parce que le traitement du cancer coûte très cher. machine yi waral nit ki mucc ci cancer tamit ñu war leen a amal ci bépp gox. ci Sénégal bañ a war a yem rek ci Ndakaaru. donc war na mën a dem ba fii gox yi gën a sore. ba nga xam ne nii ñi ko amee du leen jaral ñuy ñëw ba Ndakaaru pour mën a faju waaye ku nekk rek fa nga toog rek paj mi war la fa yombee. ñoom ñu war ci wane seen bopp bu baax. voilà noonu la war demee. mën ci convaincre aussi. quand même ci koppar yeeg ñoom seen ak gunge gi. jar na occasion la pour ñu dem ci hôpitaux yi ak yenn poste de santé yi nga xam te ne amuñu yenn matériel yi. bien sûr da nga naan politiser. defee ko politique aussi day baax. waaw baax na. Bougane je l'ai entendu dire. ki moom ci boppam victime indirecte la wala victime directe la sax ci cancer. donc kon moom qui mieux que lui peut porter ce combat. moom bu ko porter combat bi bon vraiment. ñi nga xam ne ni dañuy wut ay fonds pour lutter contre cette maladie. dañ ci gis seen bopp. ñu koy encourager di ko accompagner ci loolu. macha allah l'observateur moom tey la mu observé damay ñëw ci manque de liberté inaction politique prudence Amadou Ba et la dépendance sans risque. dafa def benn jeu de mots dépendance sans risque wala sans risque xam nga am sans SANS ak sans CENT c'est pour wane ne risque yu bëri wala lu amul benn risque ndax Amadou Ba mi nga xamante ne xëy na amul benn liberté bi ndax am na kenn ku nekk koo xamante ne mooy tirer les ficelles ak inaction politique
maanaam dafa mel ni ku deful action politique yoo xamante ne comme li ci fekk yenn gars yi wàllu prudence tey gi ak sóoraale gi muy sóoraale yooyu yëpp dafa mel ni est-ce que du ko amal yeneen i risque moom l'observateur di ci def génn gunge nee na pourquoi le PM doit sortir de l'ombre du président lu tax mu war a beru ci nga xamante ne moo di keru kii di président de la République gisoo loolu professeur Amadou Ba ak mi ñu samp mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar premier ministre waaye est-ce que du amul keneen koo xamante ne moo nekk ci kanam moo nekk ci ginnaaw lépp lu mu war a def moom moo koy digal. politique c'est ça. toujours yaa ñi nga xam ne ñooy def politique bi dëggantaan. vous les voyez pas. ñooñu du ñu affiché wu. feeñuñu ñi nga xam ne ñooy gouverner dëggantaan. bokkut ak ñi ngay gis. ñi nga xam ne am nañu ay kilifa ñoom am nañu ay patron politicien boo gis am nañu nekk ci ginnaawam ñoo xam ni ñoo koy contrôler ñoo naan ko taxawal jonkanal dugal génnal ñooñu ñooy les vrais dirigeants donc ñooñu ñoom ñoo si nekk loolu mënu si ñàkk fala bu doonoo leen ñooñu tamit dañu am ay objectifs ñoom neneen nu ñuy raisonner ak nu ñuy xalaate donc yow en tant que acteur yow nga xam ne yaay nekk le politicien da ngay am benn situation bu difficile ngay nekk da ngay nekk entre yow ak le peuple ak ñi nga xam ñoo la féete kaw nekk say kilifa donc jeu bu mu laaj foofu parfois c'est un jeu tout à fait extrêmement machiavélique voilà jeu bu machiavélique lay doon boo xamante ni si dafa laaj beaucoup de finesse dafa laaj intelligence dafa laaj subtilité aussi pour nga mën a génn ci loolu mën a réaliser say objectifs. mën ko réaliser l'observateur moom loolu la tijji gëtam tey jii observé ko ci xët mu njëkk Amadou Ba ca suufu ku mu nekk source A moom la mu xamle nee na les champions marquent leur territoire ñi nga xamante ne ñoo di Sénégal daal di nañu marqué seen territoire ginnaaw ba ñu amee ndam ci kanamu kii di Cameroun moom source A ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk benn bal ci dara la ko daal di daan Vox Populi Khalifa Sall approuve et soutient ses députés Khalifa Sall daal dina dëggal waaye tamit ànd ak te taxaw ñi nga xamante ne ñoo di ay député am ca pencum ndaw réew ma Vox Populi ñëw ceeg ñun les lions de la Teranga soumettent leurs frères indomptables journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk Walf Quotidien rapport avec Pastef et Benno Khalifa marche sur des œufs nee na diggante Pastef ak Benno Khalifa jamono ji ak rapport bi nga xamante ne moom la nekk moom moo nekk ci digg bi rapport bi mu am ak Benno Bokk Yaakaar ak war ko am ak Pastef dafa mel ni Khalifa jamono ji dafa mel ni ku nekk ci ku taxaw ci ay nen wala ku toog ci ay nen comme ni ñu koy waxee Walf Quotidien loolu la xëyee tey moom loolu la gis ci xëtam bu njëkk absence de soins palliatifs dans les hôpitaux les patients abandonnés dans leur souffrance loolu fan la yaa Oustaz wala tonton Walf Quotidien waaw après ñu jéem a xool Walf Quotidien rek. waaw lan la bëgg wax ci absence de soins palliatifs dans les hôpitaux. waaw ak lan la tuddee soins palliatifs. waaw après xam naa ni ñu jéem ko xool rek gëstu ko ba xam. après nga def kii bi de. waaw après nga def recoupement bi xool yan hôpitaux ñoo am ñoo manqué de soins jamono ji ak malades yi nga xamante ne dañ leen abandonné bu ko defee nga taxawu leen. ñu kii ko Walf Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk loolu la xëyee tey le quotidien un patient si spécial keneen koo xamante ne patient la mais bu spécial Sonko interné depuis 72 heures à Principal loolu journal bi wax le quotidien il coûte 150 000 francs CFA par jour au contribuable l'État ferme les yeux sur son transfèrement moom le quotidien loolu la xëy tey Sonko ak nee nañu lu mat presque ñetti fan a ngi nii mu nekk ca Principal nee na nag bés bu nekk lu toll ci 150 000 dina ko daal di participer maanaam dina ko joxe ci wàllu contribuable état bi dafa mel ni dafa gëmm ay bëtam ci nu ñu ko transféré maanaam fexe ba yóbbu ko mu mën a dem faju ji ci nu mu gën a mucc ayib le quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk il coûte 150 000 francs CFA par jour au contribuable c'est-à-dire il est pris en charge lui-même. waaw à hauteur de 150 000 francs par jour. waaw c'est-à-dire état ci boppam. état moo ko jël en charge. waaw kay. moo koy fayal 150 000 francs. voilà bés bu nekk. waaw il coûte à l'état 150 000 francs par jour. loolu du dara ci état. loolu du dara ci état. non c'est normal c'est un homme un grand politicien un homme public. donc bu tawatee. nekk ci loxoy yoon. dafa jaaru état jël en charge. pour que mu am santé am gën a amélioré. moo tax donc lu mu laaj état da koy def. 150 000 francs CFA par jour c'est cher pour nit ñi. waaw voilà mais c'est peut-être pas cher pour l'état. pour l'état du Sénégal donc effectivement. voilà moo tax un patient spécial c'est vrai. boo xool ñu ne la Sonko est malade. il doit être pris en charge dañ ko war a évacuer dafa war a dem ndàngam. ak la ci aajo yëpp xam nga
xam nga politique la quoi. ñun ñi ci biti xamuñu exactement. la ca biir. am na ay professeurs am na ay médecins am na ñoo xam ne ils sont mieux indiqués ils sont plus indiqués. ba pare xam la nekk ci état de santé am. xam ndax moom conditions ya ñu ko téye baax na. xool ndax état de santé am mën ànd naag incarcération. donc ñun ñi ci biti nii. dañuy wax rek waaye xamuñu exactement la ci biir rek waaye ñoom ñi ko gën a jege ñoo xam la ca biir. voilà mu ngi noonu en tout cas mu ngi noonu le quotidien ñëw ceeg ñun ak état prise en charge bi ñu def ci kii di Ousmane Sonko ñu dem ci beneen xët di Sud Quotidien moom nee na un verdict 1000 leçons ba tey ci Sonko la des ak verdict bi nga xamante ne moom la ñu bàyyi moo bàyyeekoo ca Ziguinchor nee na annulation par le tribunal de Ziguinchor de la radiation de Sonko des listes électorales un verdict 1000 leçons. en tout cas verdict boo xamante ne ay junni leçon war nañ ko ci mën a jàngee lu mel ni ki Sud Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko listeel ñu dem ci la dépêche 6 kilogrammes d'héroïne saisie à Karang lu toll ci juróom benn ci ay kilogrammes ci wàllu drogue ñu daal di ko jàpp ñi ko def di ñi nga xamante ne ñoo di gablo yi maanaam waa suñu way takk der yi ak ñi ñu dénk wàllum douane ak lu ni mel la dépêche ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram convaincant en attendant la CAN en tout cas dalal nañu xel yi en attendant ñu dem ca Coupe d'Afrique des Nations ba incha allah janvier ak février bi ñu jëm stade ñëw ci ñun ginnaaw gaynde Sénégal match amical bi ñu xamante ne daal nañu ko def ak Cameroun dañu ko daal di yitti benn bal ci dara bëri woon na coow lool avant ñu yegg si ci match bi. waaw comme que comme dañu bu nekk gaar waale et puis xam nga comme dañu tirage. xam nga comme dañu tirage ñu bokk poule. ñëpp dañu gisoon ne match bi. dañ ko war a bàyyi. ndax peut-être bon lu nekk ngi ci. mais man je voyais que ni waroon na bon loolu du dara. parce que fii ak weer ak ñaari weer saa waay lu ne xaj na fi. changement de schéma xaj na fi changement de tactique xaj na fi. donc ñuy féliciter vraiment les Lions du Sénégal. wane nañu seen mën-mën man nag ba ñu tiragé ñu naan ay poule de feu yooyu laa ne mais man Sénégal jaaxal nañu ma quoi. yow tu es champion d'Afrique. waaw Sénégal mooy champion d'Afrique. yow lañu war a ragal. yow léegi yow ñu boole la ak Cameroun. waaw. Cameroun ba woon ak Cameroun bi léegi du benn. ñu boole la ak kan Gambie. ak Guinée. Gambie gii nga xam ne nii dañ leen war a àbb sax. seen dëkk boobu pour war fa mën a déposer coupe yi nga xam ne ni moom la ñu gagné. ñu boole la ak kan Guinée. Guinée Conakry. mais léegi yow ngay tiit mais ñooñu boo leen mënul gagné tu ne peux pas prétendre à un titre international. loolu mënut a nekk. jarul dem jarul dem li mën naa daleen di xëy professeur. waaw xam nga lu football moom. football dafa bizarre. C'est-à-dire n'importe quelle équipe mën na la gagner. parce que chez kii la et puis bis topp man sax dalul sama xel sax nga gagner équipe nii te ngeen war a daje parce que gagner équipe 2 fois démb maa ngi ko wax lu jafe la. parce que il a largement le temps yow ki nga xam da nga ko gagner. pour yow tu as bien fait tu n'as plus rien à apprendre c'est fini. alors que moom mi nga gagner def mu dafay toog ci jàngat la ba pare defaraat bopp. moo tax bu ngeen dajewaatee mën na la surprendre. parce que day indi beneen affaire boo xam ne bokkul ci sa programme. parce que pour yow exclure nga ko kii yaa ko mën da ngay ñëw gagner. donc parfois c'est dangereux. nga gis boo gisee Sénégal bi muy dem Coupe du Monde en 2002. dañu gagné suñuy match dañu xam dañu gagné suñuy match kii yu bëri. ba ngoog ci loolu moo ñu defar après ba tax ñu mën a réaliser ñu moo tax c'est important pour Cameroun moom déjà mu am défaite bi baax na ci moom parce que mooy tax mu gën a mën a xam fu muy taxaw mais pour le Sénégal danger la pour moom. macha allah en tout cas ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax moom Sadio Mané daal dina dugal fanweer ak juróom-ñetteelu butam ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenteelu sélection Mendy moom it daal di am benn clean sheet ndax gëj na koo def yàgg na. depuis juin 2022 la gëjoon a def benn clean sheet maanaam joué match ba mu jeex te encaissé wul fin de 12 ans de galère face au Cameroun 12 ans yoo xamante ne Cameroun daal saa ñu dajeek moom rek mu am lu mu ñu def waaye tey ji démb moom tabarkalla Saat ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk sunu lamb laa koy ndar keppee di Modou Lo mi nga xamante ne yëkkati nay kàddoom déclare la guerre à Ama Baldé je veux qu'il soit prêt à 100% li ma bëgg rek mooy na pare à 100% moom Modou Lo moo yëkkati kàddu yu ni mel ci seen diggante seen combat bi nga xamante ne moo war a ñëw fii ak ki fan sunu làmb ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk en tout cas loolu moo gën a fës ci boppuk yéenekaay yi damay ñëw ci la pensée du jour di kàddu yi Serigne Moustapha Sy Djamil yal na yàlla yokk leeram njaboot gi mu fi bàyyi yàlla taxawu leen muccal leen ba ñu mën a yegg l'émission yi à merveille ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom sëñ Moustapha Sy Djamil nee na yaa Oustaz toll nañu jamono boo xam ne
kuy tooñ doo mucc te kuy fayu di nga sonn na ngeen roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ a tooñ te ku ñu tooñ ñu baal ko yow Oustaz dégg nga Serigne Moustapha Sy Djamil li mu wax ci pensée du jour nee na tollu nañu ci jamono boo xam ne kuy tooñ du mucc te kuy fayu di nga sonn na ngeen roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ a tooñ te ku ñu tooñ ñu baal ko. jërëjëf tonton Gallo ginnaaw bi ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. pensée bi de dafa dellu si rek la raxata fi dunya wala najaata minan naas. àdduna amul noflaay te nit ñi tamit kenn mënul mucc si ñoom. te ki bëgg a dem nag wax dëgg yàlla bu dee bëgg na dem. du xool rétroviseur bi. day xool si kanamam rek ndax saa yoo gëstoo di nga gis koo xam ne mi ngi lay joxoñ te war la woon joxoñ kon nag di jéggale di jéllale ñaar yooyu rek moom moo fi nekk tonton. Professeur kàddu yi Serigne Moustapha Sy Djamil ci la pensée du jour toll nañu jamono boo xam ne kuy tooñ doo mucc te kuy fayu di nga sonn. na ngeen roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ a tooñ te ku ñu tooñ nga mën a baale. wallaay sallallahu alayhi wa sallam waaw xam nga Serigne Moustapha xikma lay waxee. xam-xam lay waxee xam-xamu société la. li mu wax loolu lu nekk la xaqul yaqin la parce que jamono bi ñu nekk nii moom mooy jamono boo xamante ni si ñi tooñkat yi dañoo bare trop. tooñkat yi dañoo bare trop. te tooñukaay it dafa yomb. xam nga bu jëkkoon pour nga tooñ nit yombul. ndax foog nga ñëw ba ci moom. man ko yàqal dara wala nga wax ko kàddu. léegi nag su ma neexee ma jël sama téléphone rek toog saaga réew mi ku ne ma saaga la. ñëw toog xas ku ne traité ku nekk tout nom d'oiseau. ñëw toog sama kër tooñ ñëpp. donc tooñ dafa yomb tey. bu ko defee nag yow mi nga xam ne dañ lay tooñ boo fekkee da ngaa bëgg a féete ci fayu rawatina nga nekk ci koo xam ni da ngaa nekk ci place yoo xam ni ñëpp dañ lay gis. maanaam ab sëriñ nga wala politicien nga. wala yu mel noonu en tout cas wala nit ku nekk ci média yi nga xam nit ñaa ngi lay gis tout le temps ñëpp nga accessible ñëpp xam la yow tooñ la day yomb ñi lay mën a tooñ dañuy bare te ñi lay bëgg a tooñ dañuy bare bu fekkee nag da ngaa bëgg ñooñu ñëpp ku def nga defanteeg moom ragal naa ni di nga fa yendu fanaan fa parce que mi ngi noonu daal li ci nekk lépp dafa bare wax dëgg yàlla voilà bu ko defee li am solo rek mooy philosophie bi nga am ni ngay xalaatee lépp question de perception la rek ni nga ko gisee rek moo ci am solo donc dépendrewul ci li ñu lay wax wala ñu lay def mais ngi dépendre yow sa perception ci loolu c'est tout ce qui compte. Dépassement tonton yenn saa yi day xaw a baax ci doomu aadama. pensée Serigne Moustapha Sy Djamil bile. yal na yàlla yokk leeram. te tas mi ci barkeem. moom mooy philosophie bi Serigne Babacar Sy Mansour di doxee. c'est cette philosophie du ma tooñ kenn du ma wax kenn lu ñaaw. waaye ku ma tooñ ma jéggal la. ku ma wax dara ma baal la waaye nag ça dépend parce que parfois léeg-léeg nga tase ku mel ni Ndiaga Samb nga xam ne ci tooñ la dëkk. waaw kooku moom. waaw day yaakaar ni bu boobaa. tooñ day nekk une religion boo xam ne nii daf ko war a chaque jour rek dafa war a tooñ. waaw comme que ça bu tooñee tey ñu baal ko. jégal ko bu subaa mu tooñ ñu jégal ko day yaakaar ni tooñ day nekk religion. baax na léeg-léeg nag nga kaata ko kaata bu fort ba mu xam ne nag tooñ dafa am fu muy yem xam nga rek mooy par exemple gis nga ces derniers temps li jeunes tidiane yi nekkee ak ñenn ñi parce que ils ont beaucoup toléré lu ne wax nañ ko tarixa bi rek booy toog jàpp seen jàmbur ñu naan leen cheikh daal moom lii la digle cheikh lii la digle cheikh lii la digle ci loolu nag la caay-saay si taxawoon yaakaar ni bon vraiment loolu dafa war a continuer booy nag ne leen il faut arrêter mag ñi ñoom mën nañoo dëkkee loolu ku leen tooñ ñu baal leen ku leen wax dara ñu kii mais ñun moom voilà léegi ñun moom bon vraiment dañuy nekk sentinelle nekk des barrières par rapport ak loolu lay donc tooñ ñu jéggal la baax na waaye tamit léeg-léeg nit coup d'épaule la nga tourné ne ko pisit ba mu xool la nga koñe ko benn pour te bu baax dina ci am solo xam nga tooñ nit ak tooñ constitution par exemple tooñ président ak tooñ Macky Sall bokkul boo waxee Macky Sall lu ñaaw Macky Sall nangam ak nga ni le président c'est différent donc bu boobaa constitution nga tooñ bu boobaa dañuy jëflante ak yow mën nga toog wax Macky Sall lu ñaaw Macky Sall grave laisse tomber mais boo nee le président nangam le constitution bi justice moo lay attaqué parce que boobaa nekkatul Macky Sall l'individu donc noonu la mel ci nit ki bu fekkee ne yow dëgg ñëw ni Elbadou nangam amul problème mais boo dikkee ni par exemple yéen seen pas-pas bii ñaawal ko ŋàññi ko saaga leen ci seen ngëm
mais bu boobaa dañuy jëflante yow parce que boobaa nekkul nit nga tooñ mais yàlla nga tooñ. tooñ kon léegi boobu tooñ nekkatul individuel. nekkatul individuel. mais bi nga joxoñ benn nit nag da lay leer ni kii moom individuel. effectivement moo tax boo nee par exemple diw jaar ci turam. tooñ ko saaga ko moom nga tooñ individuellement. mais boo tuddee la muy représenté nga ni xalif général wala nga ni président de la république wax ñu ñaaw nekkatul nit ki nga tooñ mais constitution boobu nga tooñ maanaam ñooñu seen pas-pas nga tooñ. macha allah c'est différent. yal nañu yàlla defal dégg ak topp ci pensée du jour kaddu Serigne Moustapha Sy Djamil di ziyaare bu baax Serigne Mansour Sy Djamil ak njaboot gi yëpp macha allah loolu mooy li ñu leen indiloon ci pensée du jour léegi incha allah xam naa ñoom sax jot nañoo nuyoo xam naa damay bàyyi rek ginnaaw bàkke bi njëkkanteeg waxtu bi balaa dem ci bulletin santé dañuy dem ci aay bés bi wala xadis bés bi tey loo ñu indil tonton tey xadis la ñu indi donc dañuy dem jëli xadis daal di ñëwaat incha allah. مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنبه جد بلطف wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. gannaaw ba ñu àndatee dellu santati yàlla ànd julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare ñëpp ñi nga xam ne rek ñoo ngi topp Asfiyahi ak plateforme bu ñu ko mën a toppee moo xam FM bi la moo xam si yeneen yi mun